maa mbokk mi dafa laaj rek àtteb ki rey boppam ci xaru. waaw gisin bi lislaam am ci xaru mooy araamal ko ni mu araame rey bakkanu keneen ni la araame si jullit mu rey bakkanu boppam mooy faral di wax ne sax wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima googu aaya bi tegtal na lu ëpp bu leen rey seen bopp déedéet ñaare alxuraan boo settante ni dëgg-dëgg da gis ab waxinam mooy jullit bi dafa war a jàppe boppam maanaam day jàppe mbokkum jullitam kenn boppam moo la nga dégg alxuraan wala takulu amwaalakum baynakum bil baatil bu leen lekk seen alal ci naan maanaam waxut sa àlli bopp bu lekk àlali jàmbur moo tax wala taqtulu anfusakum gi waxut sa bakkanu bopp waaye bu rey bakkanu jàmbur waaye sa bakkan day duggaale ci biir nit ki araam na ci moom muy faat bakkanu jullit waaye araam na ci moom muy faatu bakkanu boppam wala tulqu bi aydikum ila tahaluka waaye nag du tee bu ko nit ki defee ab jullit la def na lu araam waaye te ab jullit la dañ ko sang dañ ko jullee dañ ko suulee fa ñu suul jullit ña waaw bokkut ak comme li wolof baaxoo miin rek naan ko xaru yéefar laa nañ ko déedéet nit ki daal bu xaroo def na lu araam waaye nag du fi ab jullit la fekkee xaru gay ca yam du fi ab jullit la dañ koy defal lay ab jullit lépp wala taala ahmad bi sawaab waaye islam mbokk mi ma dafay laaj nag li ñuy wax maanaam ci feeñu weer di ko jëfandikoo ci wàllu ay appareil ay jumtukaay yoo xam ne ay xarala yu bees la yoo xam ne lislaam bàyyi ko fi woon ndax nit ki sañ na koo jëfandikoo nga xam ba xam weer waa ngi fi wala déet loolu xilaaf bi lu yàgg la ci ulamaa ji borom xam-xam waaye man gisin ba ci am rek mooy dëgg la loolu lislaam fekk ku fi ba di ko atte waaye nag ku xam ni lislaam baaxoo teg ay atteem nga day bëgg ay xawaax yi dem nekk amma ngeen yastawi fiha al ammatu wal xaasa ñëpp dañ ciy bokk yam bu amee ñëpp maa ko xam ne am na bu amul ñëpp maa ko xam ne amul loolu mooy dàq jëfandikoo jumtukaay yii ndax kat ba yonent bi jàngale naan suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati bu ngeen gisee weer wi na ngeen dog na ngeen woor bu fekkee weeru Saabaan bu ngeen ko gisaatee na ngeen wori daane fa in xumma alaykum googu laa soxla te mooy ida xaala baynakum wa bayna ru'yati alxilaali alxaymu wala alxatar maanaam bu niir doxee seen diggante gis weer wi néewul na ngeen ko lunjutu dane fa akmilu iddata Saabana 30 yawma yeneen riwaaya faqduru la maanaam daal day mel ne xolamaa ne al aslu baqaau ma kaana ala ma kaan loolu usul di wax lay ci saan mooy mbir boo xasee ba am ak amam da koo def yaqiin boobaa ko ba ne si jógee day fekk mu doon yaqiin kon daal benn ñu ne weer waa ngee mbaa ñu ne weer wi kat man na fanweer weeru ramadaan bi kat feeñ na wala ñu Saabaan kat ban na fanweer fa in xumma waxul fa in lam taraw bu ngeen ko gisul fekkoon te de bu ngeen ko gisul na ngeen motli Saabaan 30 yawman ñu ne kon jumtukaay bu ñu koy tax a gis mashruhun wa ma'murun bihi luñ digle la yoonal waaye waxul bu ngeen ko gisul dane rek bu ñiisee mbaa mu niir motli leen kon njëy mel ne ñun mu niis mbaa mu niir ñuy luñutu bëgg koo gis mi ngi mel ne kuñ masaadoo sa bopp nga bëgg koo raxas dana doy de waaye na tegum la ko loolu laa bëgg a wax dana doy boo ko defee waaye tegum la ko waaye fii daal su mboon yéntu dafa taxaleet moom su buuru saw mi ba wujubu waru koor gi ak saxam da ko aj ci gis mbaa matu fanweer léegi nag bu fekkoon dale bu ngeen ko gisul kon ñu ne kat li fekk gisuñ ko rek sañ ñu gëstu waaye dale bu niisee mooy ida kaana hunaka maani'un min ru'yatil hilaal fekkee am na ndox si diggante gis weer wi bu leen ko lu njut waaye mottu leen Saabaan 30 yawman loolu wax dëgg yàlla leer na loolu nag moo tekk ne kon léegi fi soxla maay daal li saxal mooy jumtukaay yoom ëpp naa jëfandikoo ci saxu weer ndax ñaari riwaaya fa in xumma alaykum fakmilu iddata Saabana 30 yawman yi mu ne faqduru la bu mu ci doon rek fekkiwul ne na ngeen ko lu njut waaye dane bu xiin doxee seen diggante gis weer wi na ngeen mottali Saabaan fanweeri fan wala bu dee Ramadaan ngeen motu fanweeri fan mooy itam wala taala ahmad bi sawaab
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi dafay laaj nag comme nawaafil yi ñu def ci weeru koor comme tey ñu naan naafila guddik tey gi nangami rakkaa la na fi ëllëg tey nangami rakkaa la waaw may wax ne loolu tatawwu nag lislaam fekkalu ko ab daaya xadiis bi Talhatu bnu Ubaydillah bi wax ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaam daan ne min ahli najdin saa'iru fi nasma'u dawiya sawti wala nafqahu ma yaqul xataa danaa min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa idaa huwa yasalu an al-islam benn waaye daal bokk ci waa nag di ñëw ci yonent bi ñu ngi dégg nag muy njoromtul waaye xamul li ñu wax lan la bi mu dikkee ba sës ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj mbiri lislaam yonent bi ne ko alayhi salaatu wasalaam xamsa salawaatin fil yawmi wal layla ne ko bokk na ci lislaam ji daal juróomi julli yoo xam ne dafa sëddi ko ci diggante guddi yi ak bëccëg bi muy tisbaar ak takkusaan julli guddi bëccëg la ak suba julli guddi mooy timis ak gee waa ji ne ko hal alayya gayruhun ndax warugar la ci man yeneen julli yu juróom yi yéen tamit ne ko laa illa an tatatawwa ne ko déedéet dara warul la fi xanaa nga coobare wala julli ngir yàlla bi yéen tamit daan na ko wa siyaamu ramadan ak it woor weeru koor ci la bokk waa ji ne ko hal alayya gayru ndax am na geneen war gu ma war gu du googu yéen tamit ne ko laa illa an tatatawwa xanaa nga def sa coobare bopp rek mu tuddoo ko zakaat mu waxaat loolu hal alayya gayruha ndax war na maa joxe geneen alal warugar la ma joxe alal ci luudu asaka yéen tamit ko laa illa an tatatawwa xanaa nga coobare wu waa jaaj jóg dem bi dama naan wallahi la azidu ala hada wala anqusu min war naa ci yii nga fi tudd du ma ci yokk dara waaye du ma ci wàññi dara yéen bi daan ne aflaha in sadaq fekkee li wax dëgg la léegi kon texe na xadis muttafaq alayhi la li ma jublu andi mooy ni nga xamee ne joxe alal gi lislaam gi ciy warugar benn la muy asaka waaye doo dégg mukk ko naan la ku sarxe nangam ku sarxe naan ñaan loolu du sunna koor it noonu genn kooru farataam ci diine bu dul loon ni féet wala kafaara koor gi warugar wala répété wu chaque année moom genn la waaye déggoo mukk kuy coobare naan damay war a ñaan du sunna noonu la amee ci julli yi kon tatawwu mooy fexlu taaxa bi nga xam ne suñu borom daf la koo sant ba noppi yaatalal la ko ci bu génnee cantaan lay nga sañ koo def nga di ko dàkk ngërëmal yàlla di ci wut aw yiw loolu moom mooy li leer kon julli yi ñoo boo jullee guddi nangam am nangam guddi nangam def nangam xëy na du sunna sax sunna yonent bi daana ko defee nii yenn ya xëy na du sunna sax comme ñaa yu daal ko defee nii waaye nag tatawwu la rek lañ ci doon mën a sukkandiku ba di ko dàq mooy ñu gis ne dañ laa julle waxtu wax ne lislaam daa bañ ko ci julli wala kayfi bi mooy image bi ngay jullee ni ngay jullee melo yi daa bokkut ak melo yi lislaam xamoon ci julli waaye bu dee yii moom ci liñ koy defee ñëpp bu mu ci doon lislaam saxal na ne may sa koo jullee kon nag la muy tekki mooy day mel ne rek la muy tekki mooy day mel ne ayib nekku ci daal li am solo mooy jaam bi la muy def mu ànd ci ak nijjatun xaalisa yéen a ju set wecci sarafet maanaam yéen a ju wecc sarafet loolu daal bu amee mën na gaa yaakaar yi suñu borom tabaaraka wa taala yaakaar ak payam xëy na nag duñ ne sunna la waaye daal ni ñu koy defee ak waxtu yi ñu koy def moom gisuñ ci ngànt ci lislaam bu dee tuma bi ko indi nag léegi ci xaw a jaaxal mooy suñu soñ bi déglu ko weeru koor kese daanaka weer wane dana ci indi ne guddi ga nangam ku ci jul nangam guddi sàngam ku ci jul nangam waaw xëy na nag lan moo waral nit ñi taamu yem ci tudd ci weeru koor képp ba ñenn ñi sax di ko doodoo walif nawaafil yéen ci des loolu nga du xam fu mu sababoo moom ndax suñu say radiyallaahu taala anhu wana fana barakaat yi ba mu koy indi moom guddi yu bari guddi weeru rajab guddi weeru muharram guddi yu bari bari yoo xam ne boo ci xool boo demee rek dana seen mu tudd ca ne guddi gii kat ku ci julli nangam def nangam wala ku ci jàng nangam def nangam yu mel noonu am maa ne digg yéen ci diggee yooyu moom man day nekk min baabi tarxiib xemem loo nit ki ci aw yiw xëy na yooyu dana sax bil waxyi dana sax bil ilham dana sax ci yu mel noonu daal waaye ala kulli daal naafila yooyu julli ko aw yiw la insha allahu taala bu ko nit ki defee teg ci yéene ju set te sell aw yiw la rek insha allahu taala amma leen rek mënoon a xool kii mooy takkari saar bi comme tey ñu ne benn genn julli ko xam ne
saar sàngam noonu nga jàng ci nangam raak comme ñoo la fukki raaka bu ne faatiha ak Ixlaas ci misaal loolu ba tey lu dagan la ndax gis nañ ko ci diine bu dee rawat na bu dee julli farata daal ci musulmaan yi lañ ne sib nañ ngay baamtu wenn saar te ñoom sax ñoom rek la ñoom rek la yi bëgg ñoom bu raaka bu njëkkee jàng ci wenn saar bu ñaare ba nga jàng ci wenn saar mu ne ma di ko ci am sax yooyu ci mu ko xilaaful awlaa la waaye bu dee ci naafila moom laa fekkee ci ne loolu dagan na teewlu ma ndax sa xadis bi waaye am na koo xam ne laajoon yonent bi ne ko man dama bëgg suur lixaar bi di ko jullee te yonent bi ayibalu ko boobu gàntu woon bi teg ci kon daal julli na waa fii lii luñ mën a def la ki ko mënoon nag da ngay def naafila yi ñu baax du muy taraweex ci ñun suñu gox yi ñu baaxu ko def fukki rakka daal def sa witar da ngay fexe ban bañ laa yàqal loola boo jullee gee nga naafila nawaafil yi ñuy wax boo noppee daal dem ci jàkka ji ca mbooloo ma daal di salaatu taraweex comme ni ñu ko xamee nii juróom-ñetti rakka ak sa witar moo def fukki rakka ak sa witar moo def taala axam bi sawab waaleykum salaam ak si mbokk ma dafa laaj nag ki nga xam ne day woor te du naafila ndax koor ga dana baax ak it ki nga xam ne day woor te du matal julli farata ndax koor ga dana baax insha allahu taala ndax ay ndigal yu wuute la xam naa nag ragal yàlla moom la jaada mooy mu nekk chamil ci sa mboolem xarakaata sa kanaat yëpp sa yëngutu sa dal yëpp yàlla mi la sant ko ba tax ngay woor moo la sant nga julli tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee ak suba kon nag boo defee santaane koor gi ngir ne yàlla la sant ba nag bàyyi tisbaar boobaa kenn du la mën a firi nag wax dëgg yàlla kenn du ko mën a firi kenn xamul doon waaw ne mel ne ki digle ki ginnaaw kenn la na nga defe léegi nga defe lépp waaye nag du yàqu dara te koor gi insha allah ki wooroon te def lañ soxla ci koor jàpp heure ba mu war a jàpp def la mu war a def lépp dog heure ba mu war a dog ñàkk lu tisbaar jàpp muñ ne dana xajamal dara ci koor gi insha allah taala waaw ndax kat alquran waxul ne inna sayyi'at tamhul xasanaat déedéet inna sayyi'at yuzhibna al xasanaat déedéet inna al xasanaat yuzhibna sayyi'at la wax maanaam yu baax nga mën a def mu fekk fi lu bon faxas ko waaye lu baax lu yàlla nag bokkate ba def safaan boo ca tegit mun amul doole faxas ko moom inna al xasanaat yuzhibna sayyi'at waaye laysa inna sayyi'at yuzhibna al xasanaat déedéet waaye nag day yàlla nag suñu borom dafa ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin ñi ragal yàlla la yàlla nangu seeni jëf te ragal yàlla nag mooy def ndigali yàlla yi mooy ci ragal yàlla ñaari satru rek la ashatru awal mooy ijtinaabu nawaahi mooy teet mboolem yàlla tere ashatru saani bi mooy imtisaal waaye mooy def mboolem yàlla digle te nga man ko waaw kon nag ki bëgg yàlla nangu ko daal na fexe ba doon ko ragal yàlla ku bëgg doon ko ragal yàlla nag na fexe ba lu ko yàlla tere moom mu bàyyi ko lu amul mën a ñàkk man yàlla lu mu tere ab jaam mën na ko bàyyi waaye lu ko yàlla digal na mu def kenn kàttanam loo ma ragal yàlla ki bëgg yàlla di ko nangul nag daf koy ragal ndax innamaa yataqabbalu llahu minal muttaqiin waaye daal ñu xam ne ci attey fiq nii moom ñàkk naafila amul doole yàqu koor waaye ñàkk neenal benn farata bu am bàkkaar boppam lay am waaye du yàqu koor gi moom wala taala xam bi si waaw xanaa lu dul farata yonent bi si te xam ne ni yii kat dafay yàq jëfi jaam bi daal day yàq ay jëf yooyu boo ko jëfee ci bëccëg weer kon ne yéen jëf jaa ngi yàq wala taala xam bi si waaw jërëjëf suñu Cheikh Kaala nga wax ne yaa ngi doon laaj ndax daa bokk ci chartul imam mu ñàkk a manqué ab cër daa bokk ci charte imam mu ñàkk a manqué ab cër may wax ne imam day dañuy wax ne mansib la maanaam ab daraja la ab palte la yi góor gi Maxtaar Sekk daan wax ne kuñ teg ci kanamam mbooloo gi jiitu bu la adduna ñoree ak pal la bu la yàlla ñoree am nattu la képp kuñ teg ci kanamam mbooloo gi jiitu rek bu fekkee adduna rek la ñor palte la bu la yàlla ñoree nag nattu la moom nattu la waaye nag teewul lislaam am na gis-gis moom ci imaam ci fonkeel ak ci wegeel ak jàppe ko kaamilun wa sharif maanaam ku war a mat sëkk wala doon ku tedd ngay biir wala tedd ngay bitti loolu moo waral ñu teg ay charte yoo xam ne bu ñuy taamu imaam dañ ko caa war a gis ba xam ma nga ca am déet am ci yoo xam ne nag suruutu sixatil imaama la maanaam charte yoo xam ne bu amul imaama gi du wér maanaam du wér mëntul imaam am na yoo xam ne suruutul kamaal rek la bu amul dana wér waaye bu amee day gën a mat yooyu nag ci téere yi ñu njëkk a jàngal mel ne Murshid Muin al-Musir mooy kitaab Ibnu Asir moom laa seen ci téere bu gën a tënk wu gën a yomb lijjanti daa waxoon ne sartul imaami
zakarun mukallafu aatin bil arkaani wa xukman yaarifu wa gayru fi fisqin wa laxnin waqtida fi jumaatin xurrun muqimun oddida wa yukrahu salasu walquruuhu ma baajin li gayrihi wa man yukrahu da wa kal ashalli wa imamatun bila ridan bi masjidin salatun tujtala bayna al asaatili wa quddama al imam jamaatu ba'da salati fil kitab ila axiri dafa waxoon ne charte imam ba ci jiitu mooy nay góor jigéen mënta jiite ak julli mënta jiite aw jigéen ne moom mënta jiite it aw góor mooy li wóor ndax roto la ci xadis yi wax ne laa ya'umanna imraa wa kama qaala alayhi salaatu wa salaam ne jigéen mënta jiite donte am na ci mësani jàpp ne jigéen mën naa jiite naafila ay moromi jigéenam waaye ba ñu nit dañu rangaloo tolloo kenn ne ca kanam am na ñu wax loolu waaye daal li leer mooy jigéen mënta jiite ak julli zakar mukallaf nay namat mukallaf taklif nag ñaar la mooy al aql wal buluugu bu ne mukallaf mooy baalixun xaaqil mooy ku mesure ci wàllu at ci wàllu tolluwaay nga xam ne mesure na ba noppi defe kom xelam ba doon ab dof bu dee ku mesure manta yi nga xam ne mooy bu njëkk 18 ans lañ daan wax comme fukki at juróom-ñett waaye léegi gis nañ ne nit ñi dañ koy yées di mesure léegi daanaka jigéen ji ndaw dana toll ci 12 ans sax tàmbali gis régal te jigéen bu gisee régal rek mesure na bu ko defee nag mesure manta yi nga xam ne yooyu la saxu kawar fu mu baaxoo wuta sax moom la ko war fi daa waxee mooy kawaru naq wala kawaru foqataan wala kawaru mustaas wala kawaru saas wala kawaru sikkim yooyu nga xam ne daal maga fay am kawar loolu mooy mantagam buluugu wala boog gént comme góor bu dee mën naa mi ngi faral di gént di gis dara ci moom lu mel ne man nii bu dee jigéen mi ngi gis rek yëpp mantagam buluugu la kon mukallaf mooy nekk baalix nekk xaaqil mooy na am xel ba noppi it waxu mën am xel comme loolu am xel muy ku ñor de bu mu doon ab dof daal majnun ba noppi doon ko mesure foofu mooy mukallaf kon xale matul imaam bu dee ci julli farata xanaa muy jiite ay moroomam kon wala boobu muy jiite ay mag waaye naafil leen jiite xale daal mënta jiite ay mag farata ndax jullee moom naafila la te ci lislaam ci fiq dëgganul kii julli farata di roy ci kuy julli naafila waaw kii julli farata mënta julli roy ci kuy julli naafila moo tax xale mënta jiite ak julli bu ko defee wérut xanaa moo mu naafila wala boog mu jiite ay xale ne moom ab dof yi mënta jiite julli kon ñaari sarta ngoog ak zakar wa zakarul mukallaf aatin bil arkaan mooy naroon ko mën a indi ponk yi bu dee aajis kooku moom ci mazhab Maalik mënta jiite aajis comme te ki nga dafa am ndigg luy metti bu mënta rukon mënta jiite ña mën a rukon ki am problème mu sujjóot ba day jënj rek waaye mënta sujjóot këpp jëm suuf kooku mënta jiite ña loola dal waaye bu dee ñu loola dal ne moom ñuy jullee ne moom mën ngeen a jiite waxu ko man yaarif mooy na xam it attee julli waxul nag daqaay xëy sew ya mooy na xam rek atte yi ci kaw nii rek nit ñi julleeg yooyu wa xayru ci fisq bu mu doon boroomu kàccoore ñaari kàccoore yëpp nag ndax al fisq mooy kàccoore ci fiq ñaar la daam al fisqu faasiqun bil aqida am faasiqun bil jawaarih faasiq bil aqida mooy koo xam ne ci kaw nii xamuñ ko ak mooy yàlla du jël lu moomut du lekk lu moomut du naan sàngara du njaalo du jëw def nangam ak nangam waaye ci biir pas-pas la yàqule aqida bi mu yor baaxul moo tax aqida mata seet loolu waaye aqida bi mu yor baaxul mooy ni jàppe yàlla bokkul ak ni julli war a jàpp ci suñu borom subhanahu wa taala benn day manqué suñu borom wala daal da koy dawale ak mat ndax dañoo allah taala mutasif bi kulli sifati kamal wa munazzah an kulli sifati naqsin yàlla daal lépp lu dig mat mi ngi ak moom lépp lu manqué na sori na ko faasiq nag bil aqida mooy ko xam ne daa gëm ci yàlla gëm-gëm bu dëpp wut ak sunna kooku mutul imaam wala faasiq bil jawaarih mooy waxuñ kuy mooy yàlla lii rek loolu kon kenn du mucc ci faasiq déedéet al fisq mooy at tajahuru bil kabair mooy ko xam ne dafay def bàkkaar yu mag yi ba noppi di ko manifesté woo ngay nëbb ko bañul ko ca fekk suturaalu ko da koy def ci kaw ba ñëpp di ko xam day naan sàngara ba ñëpp xam ko day jëw di ko fésal ba ñëpp xamee ko day lekk riba ba ñëpp xam day sàcc day nangam ni ko kabaayir bi daal man yatajaaharu bihaa képp koo xam ne da nga koy manifesté woo di ko def di ko fésal ca kaw nëbboo ko suturaalu kooku lu ñu def faasiqun bil jawaarih kooku ba tey matul imaam
wala xanin bu mu doon wax dafay yàq gi yàq alxuraan yàq gu soppi maanaa bi kooku matul imaam. bu mu doon ci muqtadin aji roy bu mu doon kuy roy maanaam comme tey ci misaal nga ñëw fekk imaam bee tudd Muhammad di jiite ñun imaam mu ñu topp ci ginnaawam yow nga ñëw am yéene roy ci Murtada mi nga xam ne moom day roy ci ginnaaw Muhammad loo mu tële wala sax Murtada ñëw ci julli gi fekk fi benn rakka imaam seen man mu jóg di fay ñett rakkaam yow nga ñëw roy ci ginnaaw Murtada moom kooku ba tey daganul waxtu la bu fekkee ba mooy charte ci julli juróomi nii bu dee julli ajuma dañ cay yokk nay as gor ab jaam matul imaam dañ cay yokk ci bu dee ajuma ji nay muqiim mooy gan matul imaam am na détail gan matul imaam am na détail bu fee yiñ sib nag mooy as-salas mooy ki nga xam ne imaam la waaye daa am toj mu koy jaar moo xam ne yàqatul njàppam loolu ci salas toj mu dul yàq njàpp ngir ne génnul ci coobare comme ki nga dafa am salasul bawl mooy fu mu toll sidditam dafa yàqu ba am tuur ndox day faral di sit ci moom wala mës yu di sit ci moom wala mën yu di sit ci moom wala wët yu di sit ci moom wala ko day faral di ngelawal ci dudul coobareem not la ci moom daal ak wérat la wala yu mel noonu danay faral di am wala muy ko xam ne xayta sax mooy faral di génn ci moom baal ma ci kàddu yi akramakumullah loolu ci salas yooyu nag kim dal loola liy génn noonu tëjub njàppam maa nag bu defee loo xam ne ci coobareem noonu day tëj njàpp waaye la nga xam ne da koy not di génn noonu daal tëjub njàpp waaye kooku nag dañuy sit muy jiite ñu loola dërub naka noonu wal ko ruux ko am ay góom yu fés comme ak gaana wala ko am ay góom daal yoo xam ne dafa fés dañ koy sit muy jiite mooy itam maa baadin li xëy di ci baat yi mooy ak kaw bëggun muy jiite ñun taax koo xam ne dafa dëkk ca ci yenn dëkkuwaay yi daal ci yenn àll yi foo na olama yi wax na jox yu bare bare am na ñoo xam ne dañuy faral nekk fab ñoo ne nit bu dul nitu taax dëgg ñaare faral di amuk tàngoor goo xam ne ak naqari deret ak kii yooyu daal yu mel wax nañ ci daal am nañu ko layal wala diri xam wax nañ ci wala daal baat ñu xëy woo ma yukura imaam boo xam ne ñi muy jiite yi taamuñ mu jiite leen loolu dañ koy bañ mooy itam wala léegi boo déggee ñu xëccoo imaam toole xew ci maane koo xam ne ñi ngay jiite bëggul nga jiite leen loolu lislaam day bañ ñu jiite waxal achal wax na mooy ku fen li nga paralysé war a dafa am ab cër bu yàqu ci moom ba mënatul yëngutu dañuy sib mu jiite wa imaamatun bilaa ridan naka noonu jiite goo xam ne da ngay jiite ci julli goo xam ne ci jàkka lañ koy defee wala jumaa ba noppi yuróo la mbaay mu yuróo kaala goo xam ne day tàmbale day muuraale sa doq ba wàcc say mbagg loolu dañ koy sib yooyu daal ci yenn ci yi nga xam ne dañ koo sib la muy nag yoo xam ne bu nekkee ci nit yi dañuy bañ muy jiite donte jiite benn kii la rek maanaam jiite comme benn jotaay la rek tay mu jiite am nag yeneen joxe fekkee day bëgg mu doon imam ratib nag bu fekkee day bëgg mu doon imam ratib boo xam ne nag moom ñaare day faral di jiite waxtu nekk kooku moom day mel ne sart ya day yokku nag day yokku ci la al aqtan boobu di ñëw muy imaamatul aqtan wala li ñuy wax al mabun mooy koo xam ne dafa naan di luut daa jongut daal ñu baal ma ci baat bi naka noonu al axlaf de al mabun mooy koo xam ne kàddu gi dafa jigéene nga xam ne xëy na sax def lu ko waaye noonu la ko suñu borom bindee wala al axlaf mooy ab aat mooy koo xam ne dafa jëngul yooyu daal mi noonu daal waaw kay xam naa xam-xam kat daa doon loo xam ne day mel ne lii sawaab muy lu jub ci xam-xam mooy moo meelu kii laaj mbaa ki bëgg a xam donc am na loo xam ne bëggum koo tudd waaye nag gis naa ne kat maa ngi tuub sax ci ñàkk ge bañ a waxee xàq la ci ñi koy déglu ñu xam ko donte dañu noonu daal muy ibnu zina jooju ci nekk moo waroon ma xawoon koo dagg sax bañ koo tudd waaye wa ratibun mashhurun naw man ubina wa axlafun abdun xasiyum ibnu zina bu dee imam ratib la dañuy sib muy majhulul nasab wala majhulul xaal koo xam ne xamuñ ci mbiram dara
dañ koo gis nii rek bëgg ko def imaam ratib tay wala ma bu mooy ko xam kàddu gi dafa jigéen kon wax wala axlaf mooy ko xam ab aad la wala xab bu ko xam ab jaam la kii may bañ a wax ci la bokk ndax daanaka amatul léegi xaw fii mooy kuñ tàpp wala ibnu sina koo xam ne ay waajuram amun ko woon ci buumuk sëy kooku ba tey dañ bëgg mu doon imaam ratib loolu daal masala bu xaw a kii la moo tax settantal la daal moom daa wax nañ ci wax yu bare bare am na jaam ñoo xam ne daal ibnu zina kat nil xalaal rek ida saluha fa huwa salihun bu baaxee rek baax na bu fekkee yàqu na rek waaw bu ko defee mi ngi noonu kon ñooñu lañ wax ne motuñ imam ratib waaye nag bu dee benn yoon rek ñu daje ci mbooloo ñu jiital lañ manuma waaye dafay imam war yoon fas fi ñoo jiital dañ koy bañ ma ba ñambaase ki xam ne ibnu zina nag yooyu ñu koy teg ci daan te wax dëgg yàlla laa tasiru waasiratun wizra uxraa yoonam nekku ci man nga ne yooyu yëpp daanaka nag la ko war a mooy jarimatu zina lañ bëgg ñaawal yi wax ne dana tax ñëpp seexlu ko ngir xam waaye xëy cay topp rek xëy na loolu indi bi waaye ci dëgg daal wax dëgg moom defut yoonam nekku ci moom wallahu taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah suñ Moodu waa koy jóg barkalla laaj bi defe naa leer ndax daf may dangaa wax ne ki nga xam ne da doon julli fàtte taayee ñaareel wala fàttali ko ci rakkam ñetteel kon taayee njëkk nga bëgg a wax taayee ñaareel bu ñu ko waxee mooy taayee ju mujj ji ndax ñaari taayee moo am ci julli gi taayee ju njëkk taayee ju mujj wala boog yow mbaat dangaa julli ci taayee ñaareelu rakka xëy nga ko jublu wala kulli xaal nit bu fekkee dafay julli daal di fàtte taayee digg am na ñaari rakka wala toog taayee mu fàtte ko ba jóg ñëw ba ci rakkam ñetteel fàttali ko kooku na mel ne fàttiwu dara wërtoon a toogaat ci rakkam ñetteel ngir taaya te ni nga waxee daa mel ne dafa toog ndax da nga ne daa fàtte taaya ji ñëw ba ci rakkam ñetteel mu fàttali ko tax mu toog taaya bi mu jógee indiwaat yeneen ñaari rakka nga xam ne julli gi juróomi rakka la ko mu fi yóbbu maanaam salaam wërtoon def noonu bi mu bàyyee taaya ji ci digg bi daa waroon continuer rek xam ne bàyyi na taaya mu def rakkam ñetteel bi jox ko lam laaj te mooy jàngi ci Faatiha képp rukon ci siggi si jotaat siggi jógaat indi rakkam ñeenteel def ca lam ci war a def bu ci taayaa nag ba sëlmal balaa sëlmal mu suyoo xabla salaam ndax xabla salaam man naa jàng bàyyi taayee digg waaye warutoon a indiwaat taayee ji di ko def ci rakkam ñetteel kenn du fa taaya kon dafa mel ne daa boole dolli ak wàññi boole na dolli ndax indi na ab rakkaat bu ma sëkk boole na wàññi ndax manqué loon a taayee digg jege indi ko dor bu ko indi lowut ku boole woon doon léegi wàññi ci kaw njuumte nag dañ naa ko na si ko xabla salaam waaye bu dee fii nag dañ naa ko moom al jahlu fi l xukmi shar'i kal hamdi loolu qaida la dañ naan umpule ci àtte fiq dañ koy jàppe ko ak tay nga xam ne kon dañ naan ko du baax waaye nag bu fekkee ci ki mel nii la daal na xam ne la ko waroon mooy bi mu am noppee ci taayee digg bi mu continué woon rek indi rakkam ñetteel def ca lam ci war a def képp bañ caa ñàmbaasub taaya bu noppee indi rakkam ñeenteel bu noppee ba taaya balaa sëlmal mu suyoo xabla salaam ngir defare ko taaya ba mu bàyyi woon noonu la moo doon yoon wi wala taala alam bi sawaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaye daal di ñëw daal maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen ndokkeel bu baax te di leen balu xaq bu baax nag di leen ndokkeel ci fukki fan yi nga xam ne ñu ngi ko dégmal muy fukki fan yu mujj ci weeru koor alxasrul awaaxir yi nga xamee ne wax nañ ne yonent bi sam bu fukki fan yi masaa ñëw shadda mizarahu wa ahya layla wa ayqaza ahla sirat na Aysa yonent bu fukki fan yi masaa ñëw da daan feddloon ak laxasaayam di dundal guddi yi di yee njabootam ñuy soñ di dundal guddi yi loolu nag ko ñu ngi koy fàttali baax suñu bopp di ko fàttali mboolem ñi dégg suñu kàddu ñëpp ñu xam ne daal ñu ngi jublu ci kënsi boo xam ne ñu ngi dégmal xayr yi woo xam ne amutub dayoo te it wóoru ci kenn ci noonu te koorub déwén lan la fekk kon ku ne ci noonu rek jam toll nag gii nekk mujj kooram ñu ngi ñaan yàlla nag mu bañal fi mujj koor ñun ñëpp waaye daal mën na nekk fi mujj koor yi nag ci dogal suñu borom waa na kon ku ci nekk profité ci rek góorgóorlu fexe ba làq ci ay ngërëm ak i ndam ak i may yoo xam ne bu fi yemee mu neex yal nañu suñu borom defal ñu soo ñëwee ci yokku gi jaamu yàlla gi ci dundal guddi yi ci jaamu yàlla dundal bëccëg yi ci jaamu yàlla lu mel ne sarxe
dimbalante tudd yàlla sàbbaal ko di ko bàkk ak di ko kañ di góorgóorlu ci tàggat jikko yi ci di ko rafetal di góorgóorlu ci defar ay diggante wax nañ ne la guddi yi nga xam ne dañ ci yaakaar lu xadar dundal ko di ci gën mooy dundal ko ci ay julli ay naafila li ci gën mooy mu doon rakkaay yu gudd yoo xam ne lañ ci tal waxaan dana bari boo ko mënut nga def ci la nga man bu fekkee taay gi ci julli gi nga di ko dundal ci jàng alxuraan bu loolu jàllee nga di ko dundal ci ñaan giñ ciy ñaan nag li ci gën mooy ñaan gi yonent bi waxoon kenn ci njabootam ku ko laajoon ne ko waaw bu yàlla dogal ma tombeeg lay loolu xadar xam ne moom la lan laa ca war di wax mu ne ko dee ci wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna yàlla yow de yaay xafu melu la ci melo suñu borom yi mooy kuy jéggale tey jàmmale innaka afuwun tuhibbul afwa tey ku bëgg lool nga ku bëgg jéggal sa jaam ak jàmmal ko nga fa'fu anna afullahi tabaraka wa taala nag day mel ne jaam bu mu dal ci sa kaw mooy yàlla musal na la ci mbugalam àddina ak alaaxira yàlla musal na la ci am meram ak ci njëppiyam yàlla musal na la ci ay nattoom nattu yi génne nit ci diine wala yu koy dox fitnaal ci mbiri diineem kon loolu ma di ñaan la allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna lu waaye gàtt yitte war naa fexe ba guddi gu ne ci fukki guddi yi mu def ko ci ab lim boo xam ne da ci am ixlaas jublu ci yàlla dëgmal ko ci ñaan ko ci yàlla dabaar ko igémandem bu mu fàtte ci ñaan gi fekk war ko ay at te at mu ne muy am ak yokkute ci wàllu diine am yokku ci wàllu yàlla am yokku ci wàllu yëpp rek kon ñu ngi ndokkeel ñëpp tey fàttali ñëpp di fàttali suñu bopp di sàkk ci ñëpp yi bu suñu kàddu rek nga di ñaanal yiwu suñu borom bu sax dàkk ngëm yàlla ak bu mat sëkk iman ak islam daal ak ihsaan yu mat sëkk yoo xam ne waxtu wooyu dañ yëg ne ni ngi yokku baax suñu borom boo leen ci al ibadul mu'minun jaamu yi nga xam am nañ yàqin ci biir yi nga xam ne jaamootun yàlla ci kaw làmbut ak daj ci déedéet dañ jaamu yàlla jaamu tege ci kaw yàq yi nan lañ ko yàlla defal wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh